Salam alaikum, malen nuyu malen fay mala ciokam ciokam comédien gars gënal ma ci bu sur Instagram ciokam ciokam waaw bo ñu salam male mu polin bay bayay ci jamm luma neexay def ci dëkk luma neex mo do bop na ngeen melni labu all fo tek lu la neex ngeen ci dëkk neexay def ci dëkk luma neex dama xam lu ma xewi tak xare bu jinna yow polin bay fo tok ta xew bay xewi lolu sax ba day graw waré fo tek ñu do xewi ñi ma traaje ñom doone andrama mo bax and ak ñom geen ak ñom jaan nga tik yalla kat muy melni pul ferdo ci chaadu lay feñu ma teud ak ma dama tamu sang ah ok ma sangu gis wo lu wo ko ngi ma fokay yel naka te yo fer paulis ba ma la xale ba day muso wayel am sang ci daw la moy ndaw sama ki yo dalalen da am ndaw lo ci xam may way ay ndaw jambo ya ngi ni ya gëna gaaw daanu bi par di wax sa way li ne wala xam nga lu